xaw ma kan moo ñàkk ministre mais du liggéeykat yi nga xamante ni vraiment ñoo nekk ci biir réew mi Diomaye casting bu baax la def ci ministère du travail de l'emploi ndax nag ginnaaw bi mu fa yóbbee Yankhoba Diémé réforme bi mu def ci code du travail bu bees bi lépp man ak moom ñoo ci ànd ma gis ko tey mi ngi mita Abbas Fall suma xarit ñëw fa moom ma koy seetaan léegi 2STV yi ak Assou Dione mais vraiment mi ngi rassurer liggéeykat yi ci noo xam ni ñun li ñu war a def rek mooy nekk ci ginnaaw gouvernement bi jàppale leen xam nga pousse leen pour ñu def résultat dem leen ngeen seetaani émission bi nga xamante ni Abbas Fall def na ko quoi yéen liggéeykat yi ngeen seetaani ko di ngeen comprendre bàyyiwul benn détail surtout nag ci yéen ñi nga xam ni seen contrat CDD yi ñu ngi koy renouveler rek jëmaleeg moom adduna bu tukki wax na ki te loolu dafay jeex wax na ba wax ci mbindaan yi payoor gu bon gi nga xamante ne ñu ngi koy fayee te dina ci def rigueur pour que loolu jeex ci secteur travail donc loolu ngëneel la moo tax ma ni son excellence casting bi mu def ci ministère du travail de l'emploi moom rek moo ko xam ndax ñaar ñi mu fa indi moment kii def na lim ba fi mu yem mu dem kee ñëw mi ngi yeggali donc nanu ànd te yàlla tax bañ a topp ay manipulateur xam nga ñu nekk suñu ginnaaw gouvernement xam nga jàppale leen dooleel leen pour que Sénégal mën a dem fi nga xamante ne ñun fa lañ ko bëgg loolu moo tax ay bakkan wadd loolu moo tax ñun ñuy xeex rek suñu bopp loolu moo tax tey jii ñuy génn ci réseaux sociaux yi di wax Sénégal la dafa am ñoo xam ni dañu soxor man musuma gis sa dëkk nga bañ ko man musuma gis nit ku bañ dëkkam te pourtant am na ci benn dëkku chinois boo xam ni mi ngi samay archive soit Chine la wala Japon wala Corée ñett dëkk yooyu benn la pourtant Abbas junj na ko fii nee na bi ko gel bi laajee ni ko seen salaire yi bëriwul mu ne ko tey jii nii est-ce que ñun ñëpp pare nañ pour kenn ku ci nekk ñu dagg ci sa salaire 1% wala 2% wala 5% pour ñun ñëpp ñu boole defaree ko dëkk bi pourtant effectivement dëkk yi may wax nii chinois yi nii pourtant noonu lañ defaree seen dëkk dañoo dagg seen salaire dëkk bi yëpp kenn ku ci nekk danay dagg 5% archive yi mu ngi ci man ñu leen koy dagg wallahi azim pour defar seen dëkk tey ana seen dëkk tey fi mu toll nii mais loolu duñ ko def nga dëkk pour mu baax dañ koy sottatoo moo tax li may wax képp koo xamante ni patriote nga képp koo xamante ni da nga voté pour rupture pour le changement maa ngi lay ñaan bu la dara jaral dara ngay déglu manipulateurs yi wallahi ñoo fi nekk 60 ans mënuñu ñëw bu Sénégal fenn ak ay mécontents nag ñoo ci